mbokk internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm suñu jàngatu tay bi abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. clash lañu gis entre ki nga xam ni moom moo di Dame Mbodj ak Aïssatou Diop Fall waaye nag dafa am mbir mi nu mu demee ndax ki nga xam ni moo di Aïssatou Diop Fall moo njëkkee li nu mel ndax dañ koo gis fële ca TFM mu doon addu ci benn émission naan am na ñoo xam ne ci dossier Sonko ak Adji Sarr bile dañ ci profito ngir daal di am xaalis ngir daal di am benn aura bi maanaam nit ñi di leen déglu te ba noppi itam dem nañ ba sax dañoo créer seen chaîne YouTube léegi di ci nekk di ci daal di wax loolee lépp mu jagleel ko ki nga xam ni moom moo di Dame Mbodj ndax Dame Mbodj ñëpp gis nañ chaîne bu bees bi nga xam ne moom la tijji muy amul layami TV nekk di ci def ay vidéo am léegi nekkatul ci télévision yi di wër di wax moom Aïssatou Diop Fall mu daal di koy yàq lu ni mel ba tax na nag Dame Mbodj ñëpp xam nañ ko moom dafa mën tontu mu daal di indi ay tontu ci li ni mel ne ki nga xam ni moo di Aïssatou Diop Fall kooku daa war a tey te def ndànk ndax moom bokk na ci journaliste yi nga xam ne kenn nawloowu leen fii ci Sénégal bokk ci journaliste yi nga xam ni saa su nekk buy wax yow sax da ngay am envie mu gaaw pare ngir évacuer boobu lépp sujet ndax la muy wax kenn xamu ko kenn déggu ko te itam kenn du sax comprendre lu ni mel maanaam moom nee na kii di Aïssatou Diop Fall amul fasaa maanaam amul rhétorique ci li nga xam ni moom lay def moom Aïssatou Diop Fall boo koy déglu da ngay yàkkamti mu pare ndax déjà wax ji jaarul yoon ndax mënul wax amul itam sax li nga xam ne moo di càcc la nga xam ni moom lay liggéey moom Dame Mbodj ci mu ne Aïssatou Diop Fall maax moom bokkuñu niveau bokkuñ sax classe tax may nekk ci réseaux sociaux yi naan damay tontonte ak moom waaye nag faw ma indi ci ay leeral yoo xam ne moom mooy que ne moom Aïssatou Diop Fall maax moom sax mës nañoo bokk benn plateau waaye na ma fay toogee ba na may wàccee waxul ak man daa sëgg ci téléphone am posé wu ma benn question parce que moom nee na man dama koo neexul dama koo saful moo waral moom Aïssatou Diop Fall mu am boobu lépp comportement ak man te ba noppi itam man duma ko suivre man Dame Mbodj duma ko déglu duma sax xool loo xam ne dafa jëm ci moom Aïssatou Diop Fall ndax amalu ma njëriñ amul lenn lu mën a wax loo xam ne moom mën na am benn impact ci man moo tax Dame Mbodj ne kii di Aïssatou Diop Fall waroon naa xool kenn ku muy attaqué ba mu des man ndax kat man maa ngi ci sama liggéey te la nga xam ne waxal na ma ko ne li nga xam ni moom moo di mbirum Sonko ak Adji Sarr dama cee dugg ngir gagne-pain dama cee dugg ngir daal di ci am loo xam ne moom laay am ndax man nekkoon naa syndicaliste waaye mbir yi léegi doxatul moo tax ma daw dugg ci Sonko ak Adji Sarr loolee yëpp xam na ne du dëgg ndax man ci 2015 tàmbali naa di xeexal Sénégal bu yàgg-yàgg te boobu xaw ma woon kan mooy Ousmane Sonko te ba noppi itam man moom xam na ni amul lenn loo xam ne ragal naa ko di wax tey jii dama daan wër ci télévision yi saa su nekk may wax ñu may invité waaye léegi képp koo xam ne wax na naka sudul noonu ci man wala ci Sénégal fii laay toog ci sama chaîne YouTube daal di lay tontu te moom Aïssatou Diop Fall dafa am benn jalousie boo xam ne dafa dox sama diggante ak moom ndax moom gis nañ ne li tax muy tudd sama chaîne YouTube bi c'est parce que moom am na chaîne YouTube bu mu créé depuis atum 2015 chaîne bi ba tey mënul sax fexe ba am 20 000 abonnés alors que man maa ngi créé sama chaîne matagul sax 2 mois maa ngi ci plus de 40 000 abonnés loolee nekk loo xam ne moom da koy gis xol bi di jeex moo tax muy tudd sama chaîne YouTube naan am na ci ñoo xam ne dem nañ sax ba créé ci ay chaîne YouTube di ci liggéey di ci am xaalis Dame Mbodj ne moom dafa yaakaar ne man dama bokkee ci Pastef fare ak Ousmane Sonko waaye ñëpp xam nañ ne lu ni mel amul man sama liggéey laa nekk waaye itam lépp loo xam ne gis naa ko muy yàq réewum Sénégal man dinaa ci àddu te duma nangu mukk ñuy néewal doole koo xam ni moom dafa nekk ci li nga xam ni moom mooy ci wàllum politique état du Sénégal di ko jaay doole duma ko nangu duma ko setaan Aïssatou Diop Fall nag na jéem a xool naka lay def ngir daal di améliorer xam-xamam ndax nekkul ku xam dara nekk na journaliste boo xam ne kenn nawloowu ko nekk na journaliste boo xam ne ñi ko sopp bëriwul ndax moom saa su yëkkatee kaddu nga daal di koy xeeb ndax façon bi nga xam ne moom lay waxee d'abord waaye itam kaddu yi muy génne amul benn sens amul itam li nga xam ne moom mooy jëriñ bi nit ñi soxla moo tax moom Dame Mbodj mu ne nawloowul Aïssatou Diop Fall dégluwu ko te topp ko itam ci lenn ndax xam na ne moom dafa nekk ab journaliste boo xam ne ci journaliste yi ñuy corrompre la bokk moo tax moom Dame Mbodj mu ne ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall lenn kese la koy ñaan mooy à ce que mu dem ñu daal di koy formé waat surtout itam ñu defaraatal ko li ñuy woowee fasaawam ndax moom amu ko ndax fasaa mooy ki nga xam ne suy wax ñëpp lay capter seen attention ñu koy déglu di ko teewlu bu baax a baax waaye Aïssatou Diop Fall saa suy wax da ngay yaakaar ni daa dajale ay information yu bëree bëri ñëw indil la ko te nam koy dajalee indi ko du xam ban la ci war a njëkkee ban la ci war a toftal ban la war a mujjee day jël rek di jàllax information yi di ko indindoo léeg-léeg day wax ci dara ba si yàgg dagg ko dugg ci leneen loo xam ne leer na ko ni loolu ay gaaral kese la fay jugloo su
ñëwaatee du xam sax fan la yemoon nekkaat ci beneen mbir maanaam ay chronique am dara leeru ci dara baaxu ci Aïssatou Diop Fall daa war a ñëw ñu wan ko nan lay liggéeyee ak nan lañ war a defee ab jàngat dafa am ay mbir yoo xam ne daf koo laaj maanaam yow li ngay wax d'abord dafa war a amal njëriñ ñi lay déglu amal njëriñ bi mooy lan ñu jëlee ci xibaar bu bees suñ noppee ci xibaar bi yow nga jàngat boobule xibaar mooy yow nga indi ci sa analyse personnelle analyse bi nag day nekk loo xam ne doo ko teg ci yaama neex day nekk itam loo xam ne doo ko teg ci parparloo day nekk itam loo xam ne da nga koy teg ci base yu leer nañ par rapport à des explications à des exemples mais itam à des illustrations yoo xam ni kenn du ko dindi te ku ko dégg itam xam ne lii ay waxi nit la loolu mooy chronique loolu mooy jàngat chronique ak jàngat c'est la même chose tubaab bi mu naan chronique olof bi naan jàngat bi nag Aïssatou Diop Fall saa yi su koy def indi ci yoo xam ne leer na ko ni lii bokku ci ndax jàngat boo xam ne c'est purement personnel da ngay ñëw rek viser benn nit ratatatatat tuy mu jeex yow nga yaakaar ne yaa ci nekk alors que nekkul lu ni mel loolu nekk na loo xam ne nag ab journaliste chroniqueur war na koo moytu bu baax a baax saa yi sooy def sab jàngat war naa nekk loo xam ne ki lay déglu bu ci noppee daal di ciy jëlee ab njëriñ saa sooy def ab jàngat war naa nekk loo xam ne ki lay déglu bés bu ko bàyyee xel bu baax a baax dina ci jëlee au moins benn information boo xam ne moom bu tëddee guddi daal di ciy xalaat am inspiration bu mu ko jural am itam benn changement de comportement boo xam ne mën na koo def ci moom loolu moom mooy jàngat loolu moom mooy chronique mais Aïssatou Diop Fall li muy def xaste la li muy def weeraate la li muy def yàqaate la day nekk ci télévision bi ratatatatat rek la fa nekkee amul lenn lu muy wax loo xam ne am na constance am na cohérence am na suite logique day jóge fii dal ci lële jóge ci lële dellu ci waat ci loo xam ne moom nekku ci woon sax au départ kon loolu moo lay wan ni amul benn organisation boo xam ne moom am na ko te sax day dem ba day feeñ ci nit ki par rapport ak accoutrement moom par rapport ak na muy doxalee par rapport sax ak jëmmam ndax moom Aïssatou Diop Fall nekk na journaliste boo xam ne ñi ko nawloo fii ci Sénégal bëriwul xoolal Astou Ndione ni mu mel soo ko xoolee da nga koy fonk nekkut ndax taaram waaye am na benn caractère boo xam ne moom am na ko ak professionnalisme boo xam ne moom lay liggéeyee xoolal Ndeye Aram Touré ni nga xam ne noonu la mel am na lu ni mel xoolal Fatou Abdou ma nga xam ne ma ngi ca Sen TV xoolal ci journaliste yi nga xam ne ña ngi ca Walf itam na nga xam ne noonu lañ mel nekk ay jigéen nekk ñu présentable nekk ñoo xam ne da nga leen di fonk waaye itam da leen di jox cër bi nga xam ne moom moo ci war ndax seen élégance ci côté vestimentaire waaye itam ci côté seen wax am fasaa lool boo leen déggee da ngay am envie déglu leen ndax ñii da ngay xam ne li ñuy wax am na cohérence comme ni ma ko waxee léegi am na suite logique waaye itam maîtriser nañ seen sujet am ci xam-xam lu ëpp solo te Aïssatou Diop Fall comme ni ko Dame Mbodj waxee ñàkk na xam-xam bu bëree bëri ci li nga xam ne ay sujet la yu muy aborder saa su nekk moo tax nag war naa dem gën a góorgóorlu bu baax a baax ci na nga xam ne noonu lay doxalee ay émission am ak i jàngatam ndax kat jàngat daa war a amal njëriñ Sénégal amal njëriñ ña lay déglu amal njëriñ képp koo xam ni yow mi ngi lay bàyyi xel saa su nekk moo tax nag yenn erreur yi mënul di ñàkk waaye faw moom Aïssatou Diop Fall mu ñëw ñu daal di koy wanaat bu baax a baax nan la war a di amalee ay jàngatam waaye itam xam-xamam mu daal di koy yokku ndax kat jàngat nekkul loo xam ni da ngay viser une personne waaye itam nekk na loo xam ni faw ay jafe-jafe bu amee wala ay rëkk-rëkk am ci réew mi faw nga koy jubbanti teg ko ci yoon wax ci nag loo xam ni kenn du ko dindi waaye itam wax ci loo xam ni surtout day amal njëriñ la population sénégalaise. mbokki internautes yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.